صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبص والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام man lu ubtu bi safar. Waaleykum suñuy mbokk internet yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo di seetaan di seen chaîne IFADA TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu ak te di leen baal ak ba léegi rek ñu wëy di liggéeyal ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba ci li nga xamante ne rek mooy wàccaayu màggal gi tey nag ñu ñëw rek wàcc fii fekk fi ab soxna si nag di wuyoo ci turu Ndeye Lo nekk doom ci Serigne Cheikh Ndigal Fall dama koy jox rek mu nuyu sama mbokk internet yi soxna Ndeye maa ngi lay ziar. delloo ziar yaa. soxna Ndeye nga nekk doom ci ki nga xamante ne nii mooy Serigne Ndigal Fall ñu bëggoon a xam rek lan nga ñu mën a wax lu tuuti rek ci ki nga xamante ne mooy sa papa. waa di sant Serigne Touba bu baax di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp di santati Serigne Cheikh Fall borom ndigal ki nga xam ne moo tax ñu doon tey jii seti Cheikh Ibrahima ba ku ñu gis di ñu naw wala di ñu bëgg ndax ñu xam yoonu murit ndax tey jii buñ gëmee tey mën naa ni Serigne bi grâce à Serigne Cheikh Fall borom ndigal la waaw ndax moo ñu wan yoonu Serigne bi moo ñu wan yoonu tarbiya bi ba tax ñu bëgg a nekk donte nekkuñu dëgg-dëggi murit ndax nekk dëgg-dëggi murit maanaam jafe na ñu bëri dañ naan murit la waaye murit saadix ba moo am solo te ñu bëri nekkuñu ko kon ñoo ngi ñaan daal ñu gën a nekk ay murit rawatina murit saadix comme suñu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. macha allah soxna Ndeye kàddu yi am na solo wax na sax lu am solo it maanaam la nga xam ne mooy murit ak murit saadix soxna Ndeye ñu desandi rek ci loolu ba léegi rek ñu bëggoon xam soxna Ndeye nga nekk jigéen ba pare nekk ci li nga xamante ne mooy liggéeyu sëñ bi ñu bëggoon a xam rek loolu nan nga koy dundee. waa di sant yàlla bu baax a baax ndax Serigne Touba dañoo defal lu rëy loo xam ne ñun mënuñu koo fay. maanaam dañuy jéem nii rek mais pour ñu fay Serigne Touba mënuñu koo fay daal mënuñu koo fay xanaa dañuy jéem nii rek waaw di ñaan suñu borom di ñu suturaal saa su nekk ak waxtu bu nekk ndax moom bu du woon mooma tey jii maanaam duñ gëm sax yàlla li Gana Messere di wax bu du woon Serigne Touba yàlla laa dul gëm waaye loolu dafa leer ñun bu du woon Serigne Touba dañuy torox kenn waxatu ko kon dañ koy sant bu baax a baax lépp luñ defal Serigne bi ñun xeem nañ ko maanaam tuuti na. liggéey bi dafa des bu baax a baax na Serigne Touba maanaam mooy koo xam ne bépp murit maanaam képp koo xam ne jullit nga rek yow war ngaa sant Serigne Touba rawatina koo xam ne yaa ngi yeewoo Sénégal ndax tey bu ñu amee tawféex ak taysiir bay dund Serigne bi wala bay jël ay berne wala fu nekk di def ay safar lépp Serigne bi la parce que moom mooy maanaam lim ñu may maanaam ñun ci boppam mérito wuñ ko. defaluñ maanaam Serigne bi loo xam ne ñun mérito nañ pour nekk ay murit kon dañoo war a santaat Serigne Touba bu baax a baax di ko santaat bu wér a wér waaw di jaajëfal bu baax a baax Sidi Ibrahima Fall waaw ndax kooku tamit moo ñu wan yoon bi moo ñu leeral yoon bi waaw kon dañ koy sant bu baax a baax. macha allah soxna Ndeye donc dañuy sant ki nga xamante ne rek mooy Cheikh Ahmadou Bamba ci liggéey bi am solo bi nga xamante ne rek def na ko ci suñu réew mi di Sénégal soxna Ndeye rek ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy actualité maanaam soxna Ndeye fi mu toll nii ñu ngi gis suñu mbokk jigéen ñi macha allah ñu leen di joxoñ baaraamu tuuma ci ay jëf yu ñaaw yi nga xamante ne ñoo ngi koy def waaye te ci taxawalin bu ñaaw bi nga xamante ne ñoo ngi koy taxaw ci biir réew mi ma bëggoon rek soxna Ndeye tey jii boo doon jox conseil yi sa mbokk jigéen ñi ban conseil lay doon. waaw jërëjëf soxna si man nag du ma ne jigéen ñëpp a baax du ma ne itam jigéen ñëpp a bon ci sama bopp laa njëkke
mën naa ne maa gën a yées ci doomu aadama yi maa gën a tëradi ci doomu aadama yi waaye buñ demee bay woote màggal pour jaamu yàlla moo tax du pour ñëw fii pour ay yokki ay xef wala di jël ay pose ay ongles yu gudd wala di teg ay greffage ay mèche loolu sëñ bi santaane wu ko ndax ba muy dem fa mu nekk fa mu doon dem pour jaamu yàlla moo ko taxoon muy dem pour liggéeyal suñ borom kon ñun jigéen ñi ñun dañoo war a góorgóorlu ci loolu sëñ bi tere bëggul lii ci dëkkam buñ ko def nañ yiwal ndax maanaam ba muy metti Serigne Touba képp moo taxawoon kon ñun xale ñun jigéen ñi dañoo war a gën a am yar am teggin loo xam ne sëriñ bi bëgg ko ci dëkk bi bul ko def sëriñ bi bëggul xeesal ci dëkkam duma xeesal bëggul ay yokk ay ongles duma ko def bëggul ay def ay crayon make-up bëgg ko duma ko def sëñ Mountakha li mu wax leer na képp ku ko def ci sa coobare nga ko def waaye du ci coobare sëriñ bi xamul yooyu kon nag li ñu war muy durus xasida yi jàng alxuraan ñun loolu mooy suñu cër dem ci waañ bi di jàppale suñu mbokk taalibe yi ñun loolu mooy suñu cër kon loolu sëñ bi bëgg nañ ko defal te bàyyi li nga xam ne bëggu ko ci réewam ci dëkkam bi ndax ka Sëriñ Tuubaa dañoo dimbali bu wér a wér a wér te man de sant naa ko bu baax ndax xam naa ne man moom bu ma nekkuloon murit du ma bëgg a nekk leneen kon nag dañ ko war a sant bu baax a baax a baax delloo ko njukkal lu mu bëggul ci dëkkam bi buñ ko def bëggu ko jaamu yàlla la fi woote nañ jaamu yàlla bëggul leneen alxuraan xasida loolu jàpp naa ne même boo jigéen sax boo ferul ijji yow traduction yi mi ngi fi nga jël sa livre yi nga xam ne traduire nañ ko nga jéem a jàng jox bis bi sëriñ bi bis bi nga koy jox sëriñ bi maanaam dalay yokk waaye du la wàññi kon nañ góorgóorlu bu baax a baax sant naa ko bu baax a baax waaw ndax fii Touba gi mën naa ne fi laa yaroo bi ma feree fi laa nekk te sant naa bu baax a baax fi laa jàngee alxuraan fi laa jàngee arab kon damay santaa Serigne Touba bu wér a wér a wér li mu bëggul ci dëkkam bi rawatina Serigne Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général des Mourides li mu wax kàddu yi loolu ñun ci boppam bu dawul suñu yaram ñun jigéen ñi man xamatuma luy daw suñu yaram te ñu ni murid lañ kon suñu murid des na kon nañ gën a góorgóorlu lu mu bëggul ci dëkkam bi buñ ko def waaw. macha allah soxna Ndeye Lo wax na kàddu yu am solo jëmale ko ci ñun ñi nga xamante ne nii rek ñooy ndaw yu jigéen ñi li nga xamante ne loolu sëriñ bi bañ ci dëkkam buñ ko def màggal moo ñu yëkkati tendance yëkkati wuñ ba léegi rek ñu leen di fàttali ne kii mooy soxna Ndeye Lo Fall nekk doom ci sëriñ Ndigal Fall soxna Ndeye Lo rek xam naa temps bi tënk nañu ñu lay wax rek nga jox ñu sa kàddu gu mujj. waaw di leen sant bu baax a baax waaw waa IFADA am nañ kontante di leen ñaanal yàlla suñ borom taxawul leen Sëriñ Bamba tamit yëkkati leen ba ngeen sut lépp loo xam ne média la yoo xam ne yéen a ngi ciy dox suñ borom taxawul leen ba ngeen àgg foo xam ne yéen a raw ñëpp ci barke borom bis bi Sëriñ Bamba da mën na ko te mën na ko te dina ko def incha allah waaw di soññaat bu baax a baax mbokki taalibe yi ñu xam ne ñun safaan indi woñ fii waaw yar ak teggin moo ñu fi andi waaw def lu baax jëfal sëriñ bi ñun loolu moo ñu fi indi te yàlla bu ñu saytaane man waaw jërëjëf soxna. macha allah soxna Ndeye Lo mbégte kontonte rek la ñu amoon ànd ak moom ci ab interview bu ndaw bi nga xamante ne ñoo ko doon amal fi ci seen chaîne IFADA TV ku ko gis rek xam ne kii jigéenu royukaay la ndaxte boo déggee rek kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko jëmale ko ci ñun ñuy di jigéen ñi nga xam ne fi mu toll nii rek àdduna daf ñoo tënk ba dañuy topp suñuy bànneexu àdduna ba di def naka sudul noonu wala di topp suñu naf su bakkan donc rek ñu bàyyi xel ci li ne mel ba léegi rek di leen wax ne suñuy programme mu ngi wéy fii ci seen chaîne IFADA TV ngeen abonné partagé aimé te bës cloche bi lépp li nga xamante ne rek dina xew fii ci biir Touba incha allah di ngeen si jot jërëjëf. salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala mahin mal absa wa safar salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي
في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر